wa yasmahu te koy dégg kullu shay'in mépp mbir illa saqalayni dara yaari ndijji bopp yi mooy nit ak jinne ay li mu ci namm al insa nit wal jinne ak jinne fa yasxadoona te ñi yéeg ila samaay jëm ci asamaan sa addunyaa si gën a jege adduna fa yu ko laqoo te day fi tëj asamaaw asamaan sa fa yu naadi tey woote almunaadi aji woote ja min xibalillahi tukkee ci wàllu yàlla taxalaa kawe na ne ruddoohu delloo leen ko ilaa madjahihi jëm ci ëpp tëddukaayam fa yaruddoonahu te danañu ko delloo ilaa qabrihi jëm ci bàmmeelam ba fa yatihi te koy dikkal munkarul munkar wa nakirul ak nakir bi ahwaalin ci ay tiit yoo xam ne maa yakoon du am min ahwaali ci ay tiit misluha lu mel ne ñoom wa aswaatuhuma te seeni kàddu ka raadi mi ngi mel ni ak dënnu alqaasi du aji fàq wa absaaruhuma te seeni bët kal barqi mi ngi mel ni mel xat alxaafisi du aji fëkk yaxriqaan danañu xotti ak arda suuf sa bi anyaabihima ci seeni bëñ te yujj li saalihi tañ koy dij fa yaqulaan te ñuy wax la ñeel ko ne ko man rabbu ko ana koy sa borom fa yaqul dana wax ne laa adri man de duma xam koy sa borom laa adri xaw ma de fa yunaadi tey woote munaadin aji woote min jaanibil xabri ci wàllu bàmmeel ba ne idri boobu dóor leen ko bil mitraqati ca martu ba fa yadri boo na xoo danañu ko dóor bi mitraqatin ci ab martu min xadidin bàyyi ko ci weñ gu ñuul moo xam ne lawit tamaxa doom te tase woon na alxalaayiqu mindee fi kulluhum képp ci ñoom lam yan xuloohaa duñ ko mën a toxale fa mu nekk xataa yaxtalifa ba dana moyaloo adlaahuhu ay faaram nee na dolli na ci nag ci sajal si yaqin ne su fekkee ne kañ jël si ak ruuxam da di ab yéefar kon bu waxtu demam jotee rek malaaka yi mbugal yi ñooy daal di ñëw yoo rek ko daayal mbugal di ko daan defee nag di xaar malakul mawtu ñëw su malaakam dee mi ñëwee daal toog fa bopp bi yéefar boobee daal di ko ne yow roogu bon gi génnal dem ci merum yàlla ak mbugalam su boobaa nee na rooga day mel dafa roogi dafa tas ci mboolem yaram yi nga xam ne génn ga du yomb buñ dee génn rooga ndax lam tas ci yaram wa day mel ne nga fekk ab leen gënal lu taq ci lim lool bari tër ba noppi tooy boole ci nag nga bëgg a teqale tër ba ak ngënal la ni muy jafee noonu la roogu yéefar bi di jafee génn ci yaramu yéefar bi bu roogi génnee nag nee na yàlla day rëbbu rooga lépp lu nekk diggante asamaan suuf rëbbu rooga te rëbb googee sax nee na lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne rek ñorul dégg rëbb googu su ko defee malaaka yi daal di fam roogu ban googu muy roogu yéefar bi dem ak moom ba ci asamaan si gën a jege adduna su boobaa dañu tëj asamaan sa du nangu roogu ban googu jàll su ko defee am ku woote ci wàllu yàlla ne roogu ban googu kat delloo leen ko ca ab tëddukaayam ca bàmmeel ba maanaam roogu ban googu delloo leen ko ca boroom ca bàmmeelam su ko defee malaaka daal di wàcc rooga andi ko ba ci bàmmeel ba yóbbu ko ci jëmm ja mu yéefar ba foofu nag la munkar ak nakiir yaari malaaka yu ñàng yooyu di ñëw te bu ñu ñëw dañuy indaale ay tiit yoo xam ne kenn mënta xam tiit yu ñu demee seeni kàddu day naqari lool mel ni dënn koy ratati seeni bët day rayi mel ni mel xat googu di ray te buñ dee ñëw dañuy xoot suuf si ak seeni bëñ suñ ak seen nag léegi dañ koy dij moom yéefar boobule ne ko waaw ku doon sa borom mu ne xaw ma de su ko defee dana am ku woote ci wetu bàmmeel ba ne door leen ko martu su ko defee yéefar bi ñu door ko martu boo xam ne ñu ngi ko liggéeyee ci weñ gu ñuul martu la boo xam ne diisaay bi ñi yàlla sàkk ñëpp mi mbindeef yi buñ maase woon ci bëgg ko yëkkati jëlee ko fu mu nekk duñ ko mën buñ ko dóoree ay faaram day moyaloo su ko defee su ma yegti ci topp dana ko dikkal rajulun waaye xabixun ci aji ñaaw ay li mu ci namm xabixul manzari ji aji ñaaw ab xoolukaay maanaam ji aji ñaaw ab gis daal boo ko gisee daal gis lu ñaaw a ñaaw montinur riixi ji aji xesaw ak xet mooy ku naqari xet fa yaqul te muy wax la ñeel ko ne ko jasaak yal na la fay allahu yàlla charon aw ay wallahu te yàlla alamu moo xam dëgg bi maa ci li nga xam ne xamil te jëfoon nga ko kunta nekkoon nga bat yi andi aji yeex
fii taaxatillahi ci topp yàlla sarixante aji gaaw ila maasiyatillahi jëm ci mooy yàlla fa yaqul tey wax la hoo ñeel ko almayt néew boobee di yéefar ne ko man anta ana ko yow maa raaytu musuma gis fi dunya ci àdduna aso ak ku gën a ñaaw ku gën a bon min ko ci yow fa yaqul dana ko wax ne ko ana man xamalu ko maay sa jëf ja alxabiis jay aji bon su ma yëf taxu topp def na ubbi la hoo ñeel ko baabu bunt mi nan naari ci sawara fa yanzuru te muy xool maqxadahu ab jekkikaayam ila naari jëm sawara fa yaqulu dana wax ne rabbi yow sama borom laa tuqim yàlla boo taxawal as-saa'ata bis penc xataa ara ba may gis ahli sama ñoñ wa aqribaa yi ak samay jegeñaale wa awlaadi ak samay doom fala yasaalu tey kaddu dañ kazalika naka noone ila yawmil qiyaamati ba bis penc nee na malaaka moomu su ko malaaka yi laajee kuy sa borom bam ni wax xawma ko bañ dóor ko dóor yu metti yooyu jëfam jëm daan jëf ci àdduna muy jëf ji bon day ñëw soppaliku jëmm joo xam ne daal day naqaree xool lool naqari xet lool daal di waxante moom ne ko yow yéefar bi yal na la yàlla fay pay ga gën a bon yow day gëmoo woon nanguwoo woon a topp yàlla sëgg ci mooy ko rek su ko defee néew bi ne ko waaw man de man xawma la yow daal ku ñaawee ne yow ku bone ne yow ku naqaree gise ne yow ku naqaree xet ne yow mosuma koo gis waa nekk àdduna ba léegi mu ne ko man day maay sa jëf ji bon joojee tey maa lay wettali fii su ko defee itam nee na daal di koy ubbil moom yéefar bi ak bunt ci bunt sawara yi bu ko defee tàngaayu sawara wa ak ngelawul sawaral ak naqari xet bi di ñëw ci moom nag mu jàkkaarloog moom nag su ko defee day xam ne dangam fee la jëm moom du bëgg bis penc ci gaaw a taxaw day wax suñu borom bu taxawal mukk bis penc waaw bu taxawal mukk bis penc te neen loolee ca lay sax ba bis penc moom yéefar bi wa fii bushral ka'ibi nekk na ci bushral ka'ib mu ne laa yuqbadu deful ngëpp al mu'minu aji gëm ja xataa yaraa mbate mu gisee al bushra mbégte ma fa isa qubida ndéem ngëbeef na ko naadaa mu woote wala sa fi ardi te dina mi nekk ci suuf daabatun daaba saxiratun ji aji ndaw wala kabiratun di jaageenu ji aji mag illaa wax yi ndara nga xam ne moom tasmaaw dana dégg sawtaxoo kàddoom nga illa saqalay ni ndara ñaari ndi ji bopp yi ay li mu ci namm al insa nit wal jinna ak jinne day woote ne taxajjaloo gaawantu leen bii ak man ila arhamir rahimina jëm ci gën jaa yërëmi yoo yërëmi ñi fa isa wu dina dem tegeef na ko xalaa saririhi ci kaw jaatam nga xaala mu ne maalu màgg-màgg abuta akum yeexal na leen ay li mu ci namm maalu màgg-màgg abuta ay yeexal na maatam soonu li ngeen di dox fa isa udxila ndem dugaleef na ko fii laxdihi ci bàmmeelam uqxida di jëf ko faraate mu gis maqxadahu ab jekkikaayam minal jannati ci ajana wa maag la nga xam ne ahad da waajal na ko allahu yàlla la hoo ñeel ko wa xalaa qabrihi te nekk na ci bàmmeelam it rawxun ab nooflaay mbaa yërmande wa rayxaanun ak wërsëgu barsax wa miskun ak gët te yaqul te mu wax ne yaa rabbi yow sama borom xaddim nii daal may jiital yóbbu ajana fa yuqaal dee fi wax ne ko lam yu andi jotagut laka ñeel la ndax inna laka naka ñeel na la ixwatan ay bokk yu góor wa axawaat ak ay bokk yu jigéen lam yel xaqoo yoo xam ne jot seeguñu ñëwaguñu walakin waaye nam nelawal xariiral xëy ni nam nelawal xariiral xëy ni bi mu ngay aji sedd bët mooy xol bu sedd rek mu ne te bisal ka ib nee na aji gëm ji day du faatu mukk te yàlla dëgalu ko wan ko fa mu jëm ci yërmande ak xéewal su faatoo ba noppi nag dana wax joo xam ne lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne ndax kàddu goy xumb lool day wax ne ay waay ji gaaw leen yóbbu ma ci saa borom maanaam faatu naa ba noppi gaaw leen suul ma taxajjaloo biya ila arhamir rahimina suñ ko tegee ci kaw jaat gi nag bay dem mu ne waaye yéen daal ni ngeen doxee dafa yéex mooy da yàkkamti loolu ñu dem ak moom ba àggale ko fa mu jëm suñ ko dugalee ci bàmmeel ba nag nee ñu daal koy dij mu jàkkaarloog bérébam ci àjjana ak la ko fa yàlla waajalal bu demee foofa ci àjjana su ko defee bàmmeelam bi itam daal di fees ak yërmaande ak wërsëgu bar sax ak xet gu neex ni ki misk
su ko defee mu ne ay sa borom nañ ma daal di yóbbu ci béréb bee ñu ma war a dëkkal ci àjjana su borom ne ko nag des na da ngay xaar say mbokk yu góor ak say mbokk jigéen yi nga xam ne ñoom ngay war a bokk demal lool foofa tëddal rek nelaw ci xol bu sedd guyi ba booba wa fii nekk na ci aydan ba tey xaala waxoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Aïcha te ñeel Aïcha radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla an xaa walis ko ne ko ida xaaya na ndem jàkkaarloo naag al mu'minu aji gëm ja al malaikata malaaka ya xaaloo ñu wax ko ne ko nur jiwuka danu lay delloo ila daari dunya jëm ci këru àdduna ga ba yàqool dana wax ne ah ila daaril humoomi jëm ci këru njàqare wal ahsaani ak njàqare man nga ne ila daaril humoomi jëm ci këru yitte ya ba tey wal ahsaani ak njàqare ah xaddimoo ñu dal leen ma yóbbu ilallahi jëm ci yàlla nee na ku gëm yàlla ki bu faatoo ba gis malaaka yi dañ ko wax naa ko waaw teel laa delloo adduna ji nga nekkoon mu ne ah ëpp naa def adduna ay tiis ak njàqal dong nga fa nekk yóbbu leen ma ci saa borom wa fii nekk na ca mu ne ruye net leef na xam abin xaaliye ti jële ci abin xaaliye xaala mu ne lam yakun nekkut aadun kenn minal muqarrabina ca ñañ jegeñal yàlla yu faariqu di caqalikoog adduna adduna xataa yu utaa ba te dee fi ko dikkal doxos leen ci ab car min axzalil jannati ci cari ajana nga ne di ko faya chammaho faya tem koy foon faya chammaho tem koy foon summa yafiida topp dana faatu summa yafiida mi ne faadat ruuxuhu mooy rek ay maata faatu na daal lay tekki jële nañ ci abal xaali yi mu ne képp koo xam ne ku yàlla fonk la ci jaamam ñi bu dee génn àdduna faaw daañu ko andil ab car bu bokk ci cari àjjana ab car bokk ci garabi àjjana su koy fóonee rek roo bi daal di génn wa fii nekk na ca mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam awalu ma aju jëkki la nga xam ne yu bashiru def ne bëggale bi ci moom al mu'min aji gëm ja fi qabrihi ci bàmmeelam ay yuqaala mooy bu dee fi wax ko ne ko abshiru bëggal bi ridallahi ci ngërëmal yàlla wal jannati ak àjjana xadim te dikk nga xayra maqdamin ngën ji ak dikk xadd xafara jéggal na allahu yàlla li ma ñeel ki nga xam ne shayyaxaka gunge na la ilaa qabrika jëm ci sa bàmmeel wa sadaqate mu dëggalal man ka nga xam ne shahida seere ne aw yiw la ka ñeel la wastajaaba te wuyu na moom yàlla li ma ñeel ki nga xam ne istaxfara sàkkul nañ jéggal la ka ñeel la minal mu'minina ci way gëm yi mu ne yonente bi nee na ku gëm yàlla bu duggee ci bàmmeelam lañ koy njëkk a bigalee mooy dañ koy wax ne ko bigal ne yàlla gërëm na la te àjjana la lay jox ñëw gu rafet yàlla sax baal na ñi nga xam ñoo la gunge ba andi la ci sa bàmmeel bi liñ la seereel ci lu baax itam yàlla nangu na ne wax nañ dëgg liñ seere lépp am na liñ la lu sàkku ci njëggal itam yàlla nangu na ko jéggal na la wa fii nekk na ci xan ibni mas'udin ida araada ndem namm na allahu yàlla qabda ruuxil mu'mini ngëb ruuxub aji gëm yàlla aw xaa mu waxyu ila malakil mawtu jëm ci malaakam deema ne ko aqrihu jàngal ko min nii ci man assalaama nuyoo ba fa ida jaa andeem dikk na malakul mawti malaakam deema yaqbidu di ngëb si ruuxahu ruuxam nga xaala mu ne ko rabbuka sa boroom yuqri'uka mi ngi lay jàngal assalaama ab nuyoo ba tey nee na ku gëm yàlla ki bu suñ boroom namee fab ak ruuxam day wax malakul mawti ne ko boo demee de nuyul ma sama jaam boobu jàngalal ma ko ab nuyoo mooy rek nuyul ma ko su ko defee su malaakam dee mi dikkee di nga si róogi dana ko wax ne ko sa boroom day nuyu na la wa fii nekk na ca an abi shaybata fi xawlihi taala taxiyatuhum seenub nuyoo yawma yalqawnahu ci bis bañ ñi tasee moom salaamun mooy baatu salaamun jàmm xaala mu ne yawma yalqawna mooy bis bañ ñi tasee malakal mawti malaakam deema laysa min mu'minin amul jenn ajigam yaqbidu ca dana ngëb moom malaakam deemi ruuxahu ruuxam illaa sallama nay mu nuyu alayhi ci moom
maanaam li ñëw ci alquran taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam am nañu wax ne mooy malaakam dee mi ci boppam bu ngay jël si ruuxu ku gëm yàlla dana ko nuyu faw balaa jël ruuga wa fii nekk na ca xanit lil mubaaraki idan qadat ndem faatu na nafsul xabdi bakkanub jaam bi al mumini bi aji gëm jaahoo dikkal ko malakul mawti malaakam deema fa qaala mu ne ko assalaamu alayka yaa waliyallahi yow xejub yàlla bi allahu yàlla yuqri'uka dana la jàngal assalaamu nuyoo ba suma xaraa toog mu jàng haadihi l ayata jili laayate mooy alladina ña nga xam ne tatawaffaahum dana leen faat al malaikatu malaaka ya tayibiina mbir mu ñu way tey yaqooloona danañu wax leen ne leen salaamun jàmm yàlla aleykum yàlla nekk ci yéen mu ne ibnu Mubaarak jële nañ ci moom mu ne ku gëm yàlla ki bu dee faatu faaw bu malakul mawti dikkee dana ko wax ne ko assalaamu alayka yaa waliyallahi nuyu naa la yow xeeju yàlla wi saa borom day mi ngi lay nuyu allahu yuqri'uka salaama mooy sama borom mi ngi lay nuyu rek mu daal jàng nag moom laaye bii nga xam ne mooy allazina tatawaffaahumul malaikatu tayyibina yaquluuna salaamun aleykum maanaam ñi nga xam ne ay jaam yàlla lañ yu tey yu sedd yu sell maanaam bu malaaka yi dee fab seen ruu ne leen nuyu naa leen salaamun aleykum wa fii nekk na ci xanil bayhaqi fi qawlihi taala inna allazina naka ña nga xam ne xaaloo wax nañu ne rabbuna sunu borom allahu mooy yàlla su mastaqaamoo topp ñu sax ci la leen war tatanazzalu dana wàcc alayhim ci ñoom al malaikatu malaayka yi naa leen allah taxaafoo an eey laa taxaafoo bu leen ragal wala taxsanoo te bu leen jàq wa abshiroo bëgg leen bil jannati ci àjjana ja allati ja nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuuxadoona defe leen ko dikk xaaloo am nañu wax ne zalika loolee dal mawti fa faatu ga la maanaam ba san borom ne gaa yi gëm yàlla te sax ci la leen war ay malaaka day wàcc ñoom naa leen bu leen ragal ci li ngeen jëm bu leen am jàq ci li ngeen weesu dëgg leen ci àjjana ji nga xam ne moom lañu leen digoon mu ne am nañu wax ni loolu jamonoy faatu ko la mooy ñi gëm yàlla te sax ci leen war buñ dee faatu lañu leen di wax loola allah taxaafoo boo ko fi ba ngay teqale an jéeg laa ji daal ni an eey laa taxaafoo bu leen ragal waxan abi xaatimin xan mujahidin fil ayati ci laaya jooju xaala mu ne an eey laa taxaafoo bu leen ragal min maa ci la nga xam ne taqdamoona da ngeen dikk alayhi ci moom minal mawti te mooy dee wa amril axirati ak mbirum alaxira wala tahzanoo te bu leen jàq xalaa maa ci la nga xam ne xalaftum gannaawal ngeen ko min amri dunyaakum ci mbiri seen adduna min wala din ci doom wa ahlin ak ñoñ aw daynin wala bor fa inna naka nun nastaxlifukum danañ leen wuutu fii ca loolee Abu Hatim jële na ci Mujaahid doon firi laaya jooju ne Mujaahid nee na gaa yi gëmoon yàlla te sax ca leen wax bu malaaka yi wàccee ci ñoom ca ba ñuy faatu leen di wax ne leen li ngeen dëgmal mu mbirum dee ak alaxira bu leen ci am lu ngeen ci tiit ak ragal li ngeen bàyyi gannaaw muy seen mbiri adduna nekk seen doom mbaa seeni soxna mbaa seeni bor yu demee noonu tam bu leen ci am leen lu ngeen ci jàq ak a xalaat ndax yàlla mi ngeen gëmoon ci sax ci da leen war moo leen cay taxaw ba lépp aw yoon dañ ko delloo ci malaaka yi rek su borom ay def lépp waaye xam nga daa wax ci laay ja nahnu awliyaukum fi lxayaati dunia wa fi laxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddauna nuzulam min gafurin rahim wa fii nekk na ca an abi xaatimin jële ci abi xaatim xaala mu ne yu'taa def na dikkal almuminu aji gëm ja xindal mawti fa faatu ga fa yuqaalu te def ko wax ne ko laa taxaf bul ragal mimma ci la nga xam ne ante yow qaadimun aji dikk nga aji jëm nga alayhi ci moom wala taxsante bul jàq xala dunia ci adduna wala xala ahliha du caagéen ci leneen moom adduna wa abshir bégal bil jannati ci àjjana
su ko defee faye mootu dana faatu moom aji gëm ja waqad aqarra tamit moom seral na allahu yàlla xay na xaw bëtam ba seral bëtam mooy seral xolam rek mu ne Abu Xaatim nee na aji gëm ji bu dee faatu dañ koy wax ne ko lee nga dëgmal muy dee ak la ca topp bul ci ragal li nga bàyyi gannaaw muy àdduna ak li ci biiram bul ci jàq bégal ci àjjana mais nga xam ne ci nga jëm su ko defee nag aji gëm ji bu déggee loolu bu dee faatu day fekk xolam sedd kuy ba tey wax fii nekk na ci xan Abi Xaatimin ni annahu naka moom su ila laajee foon na alxasanu xasan xan qawlihi wali si waxi borom bi taxala ni yaa ayyatuha nafsu yow bakkan bi al mutma'innatu bi aji dal ci ngërëmal yàlla al ayata mot lillaay ba fa xaala mu ne inna allah naka yàlla taxala kawe na ida araada ndem namm na qabda ruuxi abdihi ngëpp ruug jaamam ba al mu'min bay aji gëm itma annat kon dal an nafsu bakkan ba ilallah jëm ci yàlla waxtuma annati dal allahu yàlla ilayha jëm ci moom bakkan bi mu ne laajoon nañ xasan li sun borom ne yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati mu ne loolu day li muy tekki mooy su yàlla naree lépp ruuxuk ab jaamam te fekk jaam ba gëm ko day fekk booba jaam ba xolam day sedd ci yàlla yàlla itam gërëm ko xam ne kon gërëm na yàlla yàlla gërëm ko su boobaa suñu borom ne ko yow bakkan bu dal bi ci sama ngërëm ñëwal ci man sa borom dugal ci biir sama jaam ñu baax ñi fadxuli fi ibaadi wa duxuli jannati te dugal sama ajana faslun li ab dog la fi zikri fitnatil qabri ci tudd fitnay bàmmeel wa zikril malaki ak tudd malaaka ma allasi ma nga xam ne yadxul dana tudd wa zikril malaki ak tudd malaaka ma allasi ma nga xam ne yadxul dana tàbbi alqabra bàmmeel ba qabla munkarin ci njëkk munkar wa nakirin ak nakir kon dog bii da ci wax nit bu duggee ci bàmmeel nattu yañ ko fay nattu ak malaaka mi nga xam ne day ñëw ci borom bàmmeel bi balaa munkar ak nakir ñi nga xam ne ñoo war a laaj di ñëw moom malaaka moom mooy njëkk a ñëw am na mu jëf leen teeg borom bàmmeel bi wa fil xabari nekk na ci xabaar annal mu'mina naka aji gëm ja yuftanu def na ko fitnaal fii xabrihi ci bàmmeelam sabaxat ayyaamin juróom-ñaari fan wal kaafiru yéefar ba arbaxiina ñeen fukk yow man ci ay fan mu ne xabaar ba nee na aji gëm ji buñ ko dugalee ci bàmmeelam des na ko ci nattu juróom-ñaari fan bu dee bu yéefar nag moom des na ko ci nattu ñeen fukki fan nattu ba nag day wute ndax am na nattu boo xam ne seetlu rek la maanaam laaj rek la laaj bi ñuy laaj ci bàmmeel te sax ñëpp maasi wuñ ci am na ñoo xam ne ci seen bàmmeel duñ fa gis dara ci mbugal des leen fa nattu dara laaj boobu sax des leen ko def kon xëy na daa wax rek li ëpp ci nit ñi buñ ko dee seet muy aji gëm kon des na ko fitnaal ci bàmmeelam juróom-ñaari fan ci la ci ëpp ak yéefar ñeen fukk waaye aji gëm ji moom jàppal ne mën naa doon koo xam ne kenn du ko fitnaal dara lum tuuti laaj gi ci bàmmeel sax des ko def wa qaala nabiyu yonente bi wax na alayhi salaam man maata ku faatu yawmal jumuhati ci bëccëgub ajjuma aw laylatal jumuhati wala ci guddib ajjuma am mën a xoo kon wóolul ko allahu yàlla taxalaa kawe na min fitnatil xabri ci fitna yi bàmmeel mu ne yonente bi nee na ku faatu bëccëgub ajjuma mbaa ca guddeem ga moom ajjuma yàlla musal ci lépp luy fitna yi bàmmeel laaj sax des la ko def wa fil xadis nekk na ci hadis innamal qabru naka bàmmeel rawdatun benn muy ab dër min riyaadil jannati ci doy ajana aw xufratin wala muy am pax min xufarin naari ci paxi sawara mu ne hadis ba nee na bàmmeel moom yaar rek benn muy ab dër ci doy ajana wala muy am pax ci paxi sawara wa fil xabari nekk na ci xabaar xan abi umamata jële ci abi umama albahiliyi radiallahu anhu mu ne isa tuufiya ndem faateef na arrajulu waaja wa wadixa te tëraleef ko fi xabrihi ci bàmmeelam fa yajiw dana dikk malakul mawti malaakam deema inda rasihi fa boppam wa munkarun ak munkar wa nakirun ak nakir wa yuqxidaanihi tañ koy dicc wa yadribaanihi tañ koy dóor darbatan ab dóor waaxidatan bu di benn bi mitraxatin ci ab marto min xadiidin bu bàyyi ko ci weñ bu ñuul wala yeb xote du des xodduwun benn ciif illaa qad xatu ndare mu daggte ko moom marto ba
wa talhabu tay tak fi xabrihi ci bàmmeelam ba naarun aw sawara fa yuqaalu def wax la ñeel ko ne ko xum jógal bi ismillahi ci ndigalul yàlla fa ida huwa am ci lu may moom yaqxudu dana jekki mustawiyan mbir muy aji yemoo maanaam toog toogaay bu jëpp fa yasiixu te muy yuuxu sayxatan ak yuuxu yasmauhu goog dana ko dégg maa lépp loo xam ne baynal xaafiqayni nekk na diggante sowoog penku ay li mu namm ci baatu xaafiqayni al mashriqi mooy penku wal maghribi ak sowu illal jinna dara jinne wal insa ak nit su ma yàqul topp dana wax li ma ana ngir lan faxal du ngeen def xaasa lii wala li ma ana ngir lan darabtumoo ni ngeen dóor ma wa anaate man kuntu nekkoon naa uqiimu di taxawal asalaata julli wa ooti te ma daan joxe azakata azaka wa asuumu te ma daan woor ramadaan weeru koor xaaloo ñu wax ko ne ko naxoodu danañ muslu billahi ci yàlla min ko ci yow fa innaka naka yow mararta romboon nga yow man ci ab bis bi maddaloo min ci ko ñu tooñ wax wate moom yastaxiisu ma ngay sàkkoo xeetli ko bi ko ci yow falam tuxifu te xeetli woo ko wa sallayta te julli woon nga yow man ab bis walam tastabri te seetlu woo maanaam laablu woo min boole ko ci tam saw fataba yéena te kon biree kon daal di leere birasa ci lii di ànd nasratal mazlumi naka dimbale kañu tooñ waajibun waru gar la mu ne xabaar ba nee na te Abu Umaama moo ko nettali nit ki bu faatoo bañ teg ko ci bàmmeelam malaakam dee day ñëw toog fa bopp ba Munkar ak Nakiir itam ñëw foofu nag kon tudd nañ fi malaakam dee ci mu ñëw foofa ca bàmmeel ba waaye lañ gën a siiwal foofa daal moom Munkar ak Nakiir ñoo fay teew waaye tudd na fi ak teewul nag moom malaakam dee ni fa bopp waa ji nga xam ne moom lañ tëral ci bàmmeelam Munkar ak Nakiir itam ñëw su boobaa Munkar ak Nakiir ñoo koy dij moom waa ji faatu daal di koy dóor ak martu benn dóor boo xam ne daal buñ ko dóoree mboolem cëram yépp day daggutoo bàmmeel bi tàmbalee tàkk def sawara ci kawam fi ñu ne ko jógal mu daal jóg mu daal di jóg toog toogaay bu jub xocc su ko defee dana yuux yoo xam ne lépp lu dox diggante penku ak soow dana ko dégg ba mu des nit ak jinne moom yàlla leen ko umpale duñ dégg yoo xam googee day laajte waaw lu tax ngeen def ma lii lu tax ngeen dóor ma man gëmoon naa yàlla daanaa taxawal julli daanaa joxe asaka daanaa woor weeru koor ñu ne ko yàlla na yàlla musal ci yow am na bis nga romb ku ñu tooñ koo xam ne mi ngi doon sàkku ci yow nga xeetli ko ba tey xeetli woo ko da nga ko romb jàll am na bis boo xam ne ngaa julli te fekk ba ngay saw ca wana wa laabluwoo maanaam ba nga demee ca wana wa laabluwoo ba saw mi set nga raxas ko xanaa daal di gaawantu ba julliwaali sube man ko nekk looloo tax ñu def la lii mu ne lii kon ci ngay déggee ne romb ko ñu tooñ rek jàll mën naa andi mbugalum bàmmeel bu ëllëgee dem ca wan wa itam ñàkk laablu ba set wecc itam moom siiw na bu baax a baax ci hadiis ne day waral mbugalum bàmmeel dama réew yéen niki nekk lee fi xani nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne man raa ko gis mazluman ko ñu tooñ fastaxaata te musaa koo xeetli ko bisi ci moom wala mu xis fu te xeetliwu ko dori ba kon dooreef ko mi atta sawtin téeméeri yar finnaari ci sawara yeneen nañ ci yonante bi mu ne ku gis ku ñu tooñ mu sàkku ci yow nga xeetli ko nga bañ koo xeetli te mën koo xeetli nee na daañu la dóor ci biir sawara téeméeri yar ndax loolee nga romb mën koo xeetli te xeetli woo ko waroo ye nettaleef na xan Abdullah ibni Omara radiyallahu anhu xani nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne annahu naka moom xaala waxoon na ne arbaxatu nafarin ñeenti kuréel maanaam ñeenti jëmm daal yaxshuruhum dana leen pang allahu yàlla taxalaa kawe na yowmal qiyaama ci bis penc xalaa manabira ci kaw ay gàngunaay min nuurin ci leer fa yudxiluhum te mu leen dugal fi rahmatihi ci yërmandeem xila waxees ne ko man ulaika ana koy ñooñee yaa rasulallah yow yonentu yàlla bi xaala mu ne man mooy ka nga xam ne ashbaha reggal na jaayihan aji xiif wa man ak ka nga xam ne jahasa waajal na xaasiyan aji xare fi sabilillahi ci yoonu yàlla wa man ak nga xam ne ahaana dimbale na daxifan aji doyadi aw mahzonan wa man ak nga xam ne ahaana dimbale na daxifan aji doyadi mooy ku néew doole aw malhoofan wala ku ñu jàqal ay liwati namm mahzonan ku ñu jàqal min mazlumin ci ku ñu tooñ intaha jeex na min shajaratul yaqini bàyyi ko ci shajaratul yaqin
mu ne Ibnu Umar ne yonent bi nee na am na ñeent ñoo xam ne bu ëllëgee suñu borom bu leen dee pang du leen taxawal ci ay gàngunaay yi leer ay min bari leer wëlbati ku dugal leen ci ajjanaam ja ne ko ñooñ ñëmu mu ne mooy ku fekk xiif nga jox ko ba mu regg ngir yàlla ak ku fekk ku xare ji ci yoonu yàlla nga jox ko la muy xaree ji lu koy tax mën a xare ji ci yoonu yàlla niki la muy war ba ngànnaay la muy xeexe mbaa la muy jëfandikoo ci biir xeex ba ci lekk yooyu ak ku fekk ku ñëw doole nga dimbale ko mbaa ku ñu jàqal ki nag nee na mooy ku ñu toon ba mu jàq rek nga dimbale ko bañ ko weesu wa amal malaku daal malaaka ma ëllës yi ma nga xam ne yaddu la dugg al xabra bàmmeel ba xam la munkarin ci cëkk munkar wa nakir ak nakir fa fi shajaratil yaqini nekk na ci téere bi ñuy wax shajaratil yaqin aydan ba tey ni annahu naka li mbir moo di naka lay mbir moo di ruye net leef na an abdillah ibni salaam radiyallahu anhu xaala mu ne sa'altu laajoon naa rasulallah yonentu yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an awwali malakin walis aji jëkki malaaka yadxul moom dana tàbbi alqabra bàmmeel ba xalal mayti ci néew ba xaala mu ne yadxul dana tàbbi xalal mayti ci néew ba qabla munkarin ci njëkk munkar wa nakirin ak nakir malakun am malaaka wajhuhu moom kanamam nga yetta la dana melxati nuuran ci leer ka shamsi mel ne jant wasmuhu te turam rawmaanu mooy rawmaan wa yuqidu te muy dij mooy te muy toogloo almaytu néew ba su ma yaqul topp dana wax laxoo ñeel ko ne ko uktub bindal maa la nga xam ne xamil te jëfoon nga ko minal xasanaati ci ay yiw wa sayyiaati ak ñaawteef fa yaqul te muy wax laxoo ñeel ko ne ko bi ay shay'in ana ci lan dara aktubu laay binde te mooy ay na xalami ana sama xalima wa midaadi ak sama daa fa yaqul te muy wax laxoo ñeel ko ne ko xalamu ko sa xalima isbaamu ko mooy sa baaraam la neexee ne boomu ko mooy sa baaraam wa midaadu ko te sa daa riixu ko mooy sawlor fa yaqul dana wax ne bi ay shay'in ana ci lan dara aktubu laay binde fii ci moom walay sama yi te déet mi ànd ak man saxiifatun aw kayit su boobaa fa yaqtaxu dana dagg min kafanihi ci càngaayam la xitxatan aw dogit aw morso fa yunaawiluhaa te mu koy jottali lawoo ñeel ko fa yaqul te muy wax ne ko haadihi lii saxiifatuka mooy saw kayit faktub bindal fa yaktub te muy bind maa la nga xam ne xamile jëfoon na ko fi dunya ci àdduna min xayrin ci aw yiw wa charin aku ay fa ida balaxa ndeem jot na sayi atan aw ñaawteef fa yastaxyi day rus min ha ci ñaawteefoo xaala wax laxoo ñeel ko almalaku malaaka ma ne ko yaa xaati o yow aji mooy ji ama tastaxyi ndax doo rus min xaaliqika ci aji bind sa xay su xamiltaha fa nga ko jëfe woon fi dunya ci àdduna wa tastaxyi te ngay rus min nii ci man al aana léegi su ko defee fayar faxu dana yëkkati alxamooda bant ba wala bant bu rëy ba toll nekkenu fa yadribuhu te mu koy dóor fa yaqul tey wax alxabdu jaam ba ne ko irfa yëkkatil xan ñi walis ma alxamooda bant bi xataa ak tubaka alxamood day firi kenn waaye yet wu rëy boobu yor rek lay wax xataa ak tubaha ba ma bind ko fa yarfaxuhu te mu koy yëkkati fa yaktuba te muy bind fiiha ca moom jamiha xasanaatihi mboolem ay yiwam wa sayiaati ak ay ñaawteefam Abdullahi ibnu Salaam daa wax ne laajan naa yonante bi ne ko waaw malaaka muy njëkk dugg ci néew bi fekk ko ci bàmmeelam gannaaw buñ ko ca suulee mu ne ma balaa munkar ak nakir ñëw am na malaaka moo xam ne dafa tudd rawmaan dara moom boo ko gisee day leer naññ di mel xati mel ni ab jant moom rawmaan bu dikkee day wax néew bi ne ko su koy dig ba mu toog mu ne ko bindal lépp loo mës a def ci aw yiw ak safaan ba mu di aw ay muy aw ñaawteef su ko defee néew bi ne ko waaw ci li ma koy binde yoruma xalima yoruma daa mu ne ko sa baaraam mooy sa xalima sa lori gémmiñ mooy sa daa mu ne ko waaw ci jumtukaay ji may binde yoruma aw kayit yoruma àlluwa waaw mu ne ko su ko defee bu ne ko yoruma kayit yoruma àlluwa malaaka ma day dagg ci càngaay lam sàngoo woon moom néew ba te dagg ci càngaayam la ab morso ne ko bindal ci morso bii mooy sa kayit
su ko defee nag moom néew ba mu daal tàmbalee bind lam jëfoon ci àdduna muy lu baax muy safaan ba su bindee ba àgg ci aw ñaawteef nag te da koy rus sa bind su ko defee malaaka mi ne ko yow mooy katu yàlla bi lu tee ba nga nekkee àdduna nga rus yàlla bañ a jëf-jëf ji mën nga di ma rus te rusoo sa borom ba ngay jëf-jëf ji ci àdduna daal di yëkkati aw yet wu rëy rëy bu toll ne kenn daal di ko koy dóor moom néew bi malaaka mi mooy dóor néew bi su ko defee jaam bi daal di ko ne kon bàyyil dóor yi yëkkatil yet wi te bàyyi mu bind su ko defee mu daal di yëkkati yetam ko doon dóore moom néew ba mu tàmbalee bind mboolem ay yiwam ak mboolem ay ñaawteefam li mot li xisa bi nag mooy su ma amruhu topp dana ko digal ay yaqwiha mu lem ko wa yaxtimaha tem koy tàmpe mooy tem cee dóor ab kaase fa yaqul te mu wax ne ko bi ay shay ana ci man mbir axtimuha laa koy tàmpe wala sama te dir muy ànd ak man xaatamul ab tàmpe fa yaqul dana wax laxoo ñeel ko ne ko ixtimha tàmpe ko bi zofrika ci sawe wa yaxtimuha tem koy tàmpe bi zofrihi ci wexam wa yuxalliquha te malaa ma daal koy takk bi xunuqihi ci doqam ay limu ci na mu fii ci doqam ila yawmil qiyaamati bu bis penc kama qaala ni ki waxe moom yàlla taala ni wa kulla insaanin képp nit alzamnaahu taqalal nan ko taa'irahu téereb jëfum fii xunuqihi ci doqam wa nuxrij te dana nu génne lahoo ñeel ko yawmal qiyaamati ci bis penc kitaaban ab téere yalqaahu bu dana taseeg moom manshooran mu lu ñu tàllal su may doxul topp door a dugg nag alayhi ci moom munkar wa nakirun ak nakir maanaam su néew bi bindee ba àggal lam defoon lépp ci lu baax ak safaan ba malaaka ma ne ko wax ne ko lem ko te tàmpe ko dóor ci ab kaase su ko defee mu ne ko lu ma koy tàmpee yoru ba ab tàmpe de loolu la néew bi wax malaaka ma ne ko sa wex ngay jël tàmpe ko ci su ko defee bu jëlee wexam daal cay tàmpe rek mu daal doon ab tàmpe su ko defee malaaka ma jël nag téere boobee nga xam ne jël téere boobee nga xam ne néew bind na ko ba àggal ba tàmpe ko malaaka ma da koy jël takkal ko ci aw loosam ci ak doqam nee na moom la alxuraan di junj naa wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi xunuqi nit ku nekk dañ koy booleeg téere jëfam takk ko ci ak doqam bu bis pencee ñu wax ko ne ko tàllal ko te jàng ko gannaaw bu rawmaan mii nga xam ne mooy malaaka mi njëkk a dugg ci néew bi defee lii mu def nag gannaaw bu nag la munkar ak nakiir door a dikk kon rawmaan mooy malaaka mi njëkk a fekk ci néew bi balaa munkar ak nakiir a dikk gannaaw bu ñëwee ba dem nag la yaari malaaka yi laaj muy munkar ak nakiir door a dikk wa fii bushral ka'ib nekk na ci bushral ka'ib maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy wa axraja génne na alxaafis abul qasim alkaaniyu fi sunnati ci sunna bi sanadihi ci càllalaam xan xomar ibni muhammad ibni nasrin assaanihi kaana mu ne mu wax ne kaana nekkoon abi sama baay moo la am di ko ñu xiirtal bi salaati ci julli mooy ci jullee alal janaais ca tàddiya fa qaala mu wax lii ñeel ma ne ma yebb nii yow sama doom xadartu teewe woon naa yow mun ab bis janaasatan ak tàdd fa lamma dafanuha bañ ko suulee nasala wàcc na ilal qabri jëm ci bàmmeel ba nafsaani ñaari jëmm suma xaraja topp génn waahidun kenn wa baqiya te des al aaxiru ko ca des waxafaati sëkk annaas nit ñi ab turaaba suuf sa fa xultu ma ne yaa qawmi yéen sama nit ayudd fanu ndax def na suul xayun aji dund maxama yitin ànd ak aji dee fa qaaloo ñu ne maa sàmm dédd nekk foofee ahadun kenn fa xultu ma wax lahum ñeel leen ñu leen subbi fa nuraleef na lii ñeel ma su ma rajaxtu topp ma dellu fa xultu ma ne maa raaytu gis ma daal il lëf nañu ndara ñaari jëmm xaraja génn na waahidun kenn wa baqiya te des al aaxiru ko ca des laa abraxu du ma deñ sama béréb bii xataa yàq shiba ba te wuññee allahu yàlla lii ñeel ma xam maa walis li nga xam ne raaytu gis naa ko fa inni naka man xaayifun aji ragal laa xalaa xaq lii ci sama xel wa diini ak sama diine wa diini fan shaqate xar alqabru bàmmeel ba wa xaraja te génn mi ci moom sax suñ jëmm fa tawalla te mu dëddu mudd biran mbir mu muy aji wane gannaaw fa qultu ma ne ko yaa haza yow kii bi ma aboodika waat naa ci ki ngay jaamu muy sa borom
ci lay waat illa waqafta dara nga taxaw hatta asalaka bama laaj la famal tafatata gestuwut ilay jëme ci man faxutu ma waxaat la ho ñeel ko ak taniyat yoonu ñaareel wa salisat aw ñetteel fal tafata mu door a gestu wa qala mu ne ma anta yow ibnu nasrin as-sani ya ibnu nasr as-sani qultu ma ne ko naam waaw ma ta'rifuni ndax doo ma xam qultu ma ne ko laa déedéet qala mu ne ma nahnu nun malakaani ñaari malaaka lanu min malaikati rahmati yu bokk ci malaaka yërmande mu wakkalaan yu duñ wakkil bi ahli sunnati ci ngay sunna isa wuddixoo ndeem tegeef na leen fi xuboorihim ci seeni bàmmeel nasal naan wàcc li nu laqi na ngir nu sax leen ngir nu saleen su ma xaaba topp mu fàddu nag mooy topp mu dem rek xan ñi bàyyi ma nee na jële nañ ci ku ñu wax Omar ibnu Muhammad ibnu Nasr mu ne sama bàyyi day dafa nekkoon lool ku xër ci bokk ci jullee ay néew ak dem ci armeel ya teewe suul ga ne sama bàyyi ne ma am na néew boo xam ne day dañ ko tëralee ba mu jekk nit ñi dañoo tàmbalee sëkk suuf si ma gis nag ñaari jëmm dugg ca biir te nit ñi moom ñu ngi tàmbalee sëkk suuf si nit ñi tàmbalee sëkk suuf si maanaam tàmbalee suul daal mu ne leen waaw ah yéen a ngi suulaale kuy dund bi ñu ne ah kenn nekk fi de néew bi rek ci nekk de mu ne leen ah man de nur na ma ko lool danaa ma ne man daal daanaka xaw na maa mën a waat ne ñaar laa gis ñu dugg ànd ak néew bi kenn ku génn bàyyi fa ko ca des te man daal damay taxaw fii ba xam yàlla dina ma wan ci mbir mi dara am déet ndax man kat su ma yàlla leeralul mbir mi soo tuut ah danaa am lu ma dal ci sama xel ak sama diine nee na ci dogal bu yàlla bàmmeel bi daal di xar ba bàmmeel bi xaree am kenn ku génn nara dem bàyyi ma nara ne woon ma gannaaw mu ne ko ah déet maa ngi waat ci yàlla mi ngay jaamu ne faaw nga taxaw ma laaj la nee na baa waxee loolu yoon bu njëkk gëstuma sax moom dafa dem rek aw yoonam ma dellu ko waxaat yoonu ñaareel dellu ko waxaat yoonu ñetteel ne ko waa ji waat naa ci yàlla bala ngaa dem naa la laaj wëlbati ko ne ma nag waaw yu yaay ibnu nasr as-sani nee na ma ne ko waaw mu ne ma danga maa xamuta ba ak see foofu nag boo nee xultu na xam ba ma ne ko waaw dafa mel ne dafa jël foofu xaala mu ne ma maa ta'rifu nii ndax doo ma xam maa moom maam laajte la nee na bi ma nee yaay ibnu nasr ma ne ko waaw dafa mel ne damaa wax ni ma danga maa xamuta mu ne ko ah déedéet man de xawma la moo tax kay ma ne la nga taxaw ma laaj la nee na mu tontu ma ne ma nun day dañuy yaari malaaka yërmande yoo xam ne yàlla dañoo booleeg ñiy xeñtu sunna ka xër ci topp sunna buñ leen tegee ci seen i bàmmeel nun noo koy def saleen bañ mën a tontu yaari malaaka yi laaj su ko defee nag nun nu door a dem ba ma waxee lii nag leen la daal di dem nag bàyyi ma waaye fekk na kon wax na ko li mu ko doon laaj waxuk yee nett lees na xan shaqiqin albalaxi yi xaala mu ne talab naa sàkk nanu diya al qubur yi leeru bàmmeel ya fa wajadnaahu te nu fekk ko fii salaati layli ci julli guddi wa talab naa te nu sàkku jawaaba munkarin tontal munkar wa nakirin ak nakir fa wajadnaahu te nu fekk ko fii qiraat al quraan ci jàng al quraan wa talab naa te nu sàkku xuboora siraati jéggi siraat fa wajadnaahu te nu fekk ko fi saw mi ci koor wa talab naa te nu sàkku dillal xarsh kerub aras fa wajadnaahu te nu fekk ko fil xalwati ci wéet nett lañ jële ci Shaqiq al-Balax yi mu ne dan doon sàkku luy maye leeru bàmmeel waaye gis nañ ne ñi ngi koy amee ci julli guddi doon nañ sàkku itam luy tax a mën a tontu yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel muy Munkar ak Nakiir waaye gis nañ ne ñi ngi koy amee ci jàng alquran ba tey doon nañ sàkku jéggi siraat ànd ak jàmm ak mucc ak gaaw waaye gis nañ loolu ñu ngi koy amee ci koor doon nañ sàkku itam bu ëllëgee ba ci taxaw bis penc te ker jafe lool luy tax am keru aras luy tax ñu boole la ci ñay toog ci keru aras doon nañ ko sàkku waaye gis nañ ne ñu ngi koy amee ci nangoo wéet te yàlla tax leeru bàmmeel ku ko bëgg da nga koy wute ci julli guddi mën a tontu Munkar ak Nakiir ànd mucc ci ñoom ñu ngi koy sàkkoo ci jàng alquran jéggi siraat tam ci bu gaaw ànd mucc ñu ngi koy amee ci koor yàlla teral la ci keroog arasam googee ci bis penc bu tàngee lool lool ba tey ñu ngi koy amee ci awéer wa fii shajaratul yaqin nekk na shajaratul yaqin ànnal mu'mina nag aji gëm ja isa wadixa ndeem
tëraleef na ko fii qabrihi ci bàmmeelam ataahu dikkal ko malakaan yaari malaaka aswadal wajhi yi aji ñuul kanam azraqal xaynayni yi aji wert ay bët sawtuhuma seen kàddu karra aji mi ngi mel ni ak dënn alxaasi buy aji fàq wala buy aji dammate wa basaruhuma seenub gis kal barqi mi ngi mel ni ki melxat alxaatisi buy aji fëkk yaxriqaani man nga tam waaye rek mën ngaa bàyyi ci yaxriqaani danañu xotti al arda suuf sa bi an yaabihima ci seeni bañ fa yatiyaani yi dañ koy dikkal min qibali rasihi ci wàllu boppam fa taqoo tey wax salaatuhoo julleem nga ne laa sabila dit aw yoon lakkuma ñeel leen yéen ñaar ilaa qibali yi jëm ci sama wàll faqad kaanat nekkoon na salaatuhoo julleem nga bi layli ci guddi wa nahaari ak bëccëg xasaran ngir wattandiku wala xasaran di ak wattandiku min haadal madjahi ci bile tëddukaay fa yatiyaanihi dañ koy dikkal min qibali yaminihi ci wàlluk ndeyjooram fa taqoo tey wax sadaqatuhoo saraxeem sa ne laa sabila dit aw yoon lakkuma di leen ñeel ilaa qibali yi jëm ci sama wàll faqad kaana nekkoon na yatasaddaqu di saraxe xadaran ngir wattandiku min haadal madjahi ci bile tëddukaay fa yatiyaanihi dañ koy dikkal min qibali shimaali ci wàllu càmmooñ fa yaqoo tey wax sawmuhoo kooram nga ne laa sabila dit aw yoon lakkuma ñeel leen yéen ñaar ilaa qibali yi jëm ci sama wàll faqad kaana nekkoon na yajoohu di xiif wa yaqtashu tamuy mar xadaran ngir wattandiku min haadal madjahi ci bile tëddukaay fa yuqizaani yi dañ koy yee kama yuqazu ni ki ñuy yeexe annaayimu aji nelaw fa yaqulaan te ñu wax la woo ñel ko ne ko maa taqul ana loo wax fii haada rajuli ci jinewaay allasi ji nga xam ne boxi fa yónnee foon na ko fiikum ci yéen fa yaqul dana wax ne ushidukum maa ngi leen di seeraloo ne annahu naka moom rasulullah yonente bi yàlla baal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam si la wàcceef na alayhi ci moom alquran wa amantu te ma gëm bi ci moom wa saddaqtuhu te ma dëggalal ko fa yaqulaan te ñu wax la ñal ko ne ko xista dund nga mu'minan mbir mu koy aji gëm wa mitta te nga faatu mu'minan mbir mu koy aji gëm net li boobu daa wax ne ñëw na ca téere bi ñu wax xajaratu yaqin mu wax ne ki nga xam ne gëm na yàlla buñ ko tegee ci bàmmeelam day am yaari malaaka yu ñëw ci moom yoo xam ne seeni kanam day ñuul seeni bët day xër jéej mel ni xaw a wert bula maanaam seeni bët day bula kon dañu naqaree gis daal seen kàddu day xumb ba mel ne ak dënn gu fàq seenu gis buñ dee xoole day mel ne melxat gu ne ràyyi te buñ dee ñëw dañuy xottee suuf si ak seeni bëñ suñ ñëwee ba ci aji gëm ji nag jooju nga xam ne moo faatu bu nekk ci bàmmeel dañ koy njëkk a ñëwale ca wetu bopp ba su ko defee julli gëm daan julli moom aji gëm ji ne leen déedéet fii moom du ngeen fi jaar dem ci sama waa ji ndax danaa julli gu dégg bëccëg te wattandiku bàmmeel mii ak ayam rek moo ko taxan daan takkoo julli gu dégg bëccëg su ko defee yaari malaaka yi bëgg a dikkee waaja ca wet ndeyjooram saraxe gam daan saraxe ndegam daana saraxe mooy wax yaari malaaka yi ne leen déedéet man day du ngeen awee ci sama wet jëm ci moom ndax danaa saraxe te ragaloon tëddukaay bi rek a tax mu ko naan def su ko defee yaari malaaka yi bëgg a dikkal néew ba ci wetu càmmoñ nga koor ga mu daan woor ndegam daana woor mooy waxtante yaari malaaka yi ne leen déedéet fii moom du ngeen fi jaar ndax danaa xiif ak mar te wattandiku tëddukaay bi rek a tax su ko defee yaari malaaka yi dañu xam fuñ koy awee dañu daal di fexe rek ba yee néew bi ne ko waay yeewul waay ndax amuñu fu ñu àggee ci moom su ko defee dañ koy yee ni ñu yeexee koy nelaw rek noonu lañ koy yeexee daal di koy laaj ne ko waaw yow ana loo wax ci Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ñu yónni woon ci yéen mu ne man day gëmoon naa te maa ngi leen di seere loo ne moom ndawul yàlla loolu yàlla yónni wàcc ci moom alquran nu gëm ko dëggalal ko daan jëfe kenn suñ kàttan su ko defee yaari malaaka yi tontu ko mu aji gëm jooju faatu ne ko yow day dangaa dund ci gëm faatu ci gëm moo la may lii faidatun lii njariñ la waru ye nettaleef na xan abi hurayrata jële ci abi hurayrata radiyallahu anhu qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne yaqul day wax allahu yàlla taxalaa kawe na ne laa yaxruju du génn abdul ab jaam min xibaadihi ci ay jaamam ci dunya ci àdduna waaye nag min xibaadihi moo gën a yelloo go ana ji nga xam ne moom la ci teg abdul min xibaadihi ci samay jaam ci dunya ci àdduna wa ana te man
uriidu danaa nam an axfira ma jéggal la ñeel ko illaa wa aqtasu ndare bu danaa fayantoo min ci moom bi kulli sayyi'atin ci yëpp ñaawteef xamilaha wow jëf na ko bi saqamin ci ràgg aw maradin wala tawat aw jaddbin wala bekkoor aw dayxin wala xat fii mahishatihi ci dundam ga aw bi ma wala ci la nga xam ne yus yi bu ko dana ko jot min xammin ci aw tiis ak naqar wa in baqi ndeem des na shay'un dara min sayyi'aatihi ci ay ñaawteefam shuddida kon taraleef alayhi ci moom xindal mawti fa faatu ga xataa yalqaani ba mu taseeg man wala sayyi'ata te déet aw ñaawteef alayhi di ko warati min sayyi'aatihi ci ñaawteefam ya ba tey waxi sat yi giñ naaj sama tedd nga wa jalaali ak sama màgg ne laa uxriju duma génne xabdun ab jaam min xibaadi ci samay jaam min addunya ci àdduna wa anaat fekk ne man uriidu danaa nam allah axfira ma bañ a jéggal la ñeel ko illaa fatantuhoo ndare ma fitnaal ko bi kulli xasanatin ci wépp yow xaamil xaawoo jëfoon na ko bi sixatin ci wér fii jasadihi ci yaramam ba aw faraxin wala mbégte yusiibu xoo moom dana ko jot aw saxatin wala ak yaatule fii risqihi ci wërsëgam fa in baqee ndeem des na min xasanaat yi ci ay yoom shay'un dara xawwantu ma wayafal alayhi ci moom almawta deega xataa yalqaani ba mu taseeg man wala xasanata te déet wenn yiw la di ko ñeelate mu ne jëli nañ ci Abu Hurayra mu ne yonante bi day nee na saa borom daa wax ne bépp jaam boo xam ne ci sama jaam ñi bëgg naa koo jéggal balaa dem àllaaxira taw danaa fayantoo ci moom mooy yëpp ñaawteefum defoon rek danaa ko teg musiba mu tax ñaawteefoo teggi ci moom benn ma teg ko tawat ak ràgg wala bekkoor wala xatal ab dundam wala boog xeeti naqar ak tiis ya koy jot su fekkee teg naa ko yooyu te bu faatu ba ñëwee daa fekk ay ñaawteefam des kon damay mettil ci moom deega ba nga xam ne metti deega mooy wecci la ko dese woon ci ñaawteef nga xam ne bis bu taseeg man day fekk deseetul wenn ñaawteef waaye tey moom yonante bi ne saa borom nee na giñ naa ci sama tedd ak sama màgg ne bépp jaam boo xam ne ci sama jaam ñi naruma koo jéggal bépp yiwu mu defare danaa fexe ba fay ko ci àdduna balaa ñëw alaaxira ndax benn ma faye ko defal ko wéru yaram mbaa mbégte mbaa wërsëgu yaatu su ma ko defalee yooyu nag ak faatoom jot te fekk lam defan ci lu baax moom fayaguma ko lépp dama koy woye falal deega ba nga xam ne bu dee seeg man daal deseeti wenn yiw dese rek ay ñaawteef bu ko defee nag ma def ko laa ko bëgg a def wa fil xadis nekk na ci xadis maa min mu'minin amul jenn aji gëm yu shaaku def na ko jam bi shawkatin ci dëkk illaa rafaxandare bu yëkkatee allahu yàlla la ñeel ko bihaa ci déggoogee xasanatan aw yiw waxaatate bu sippee bihaa ci moom xam walis ko sayi atan aw ñaawteef mu ne yonente bi nee na ci hadis ba aji gëm ju mën doon daal lu ko dal lum tuut doon ak dëgg gu ko jam rek ba mu yëg ne ak dëgg jam na ko faaw suñu borom ne danaa ko ca yëkkatil aw yiw danaa ko ca bindal aw yiw faral ko ci aw ñaawteef waxat xii la waxees na ne laa xayra nit aw yiw fii badan nekk ci aw yaram laa yusiibu wow du ko jot al asqaamu ay jàngoro wala maalin du caageenu alal laa yusiibu wow jot du ko jot an nawaa'ibu xew-xewi jamono intaha mat na min shajarati yaqin ci téere bi ñu tudde shajarati yaqin mu ne ba tey wax nañ ne aw yaram bu ci yàlla nammi aw yiw faaw muy teg boroom yaram wa xeeti jàngoro yi bu fekkee ne itam alal ji yàlla gërëm na boroom te na mën a ci aw yiw ci alalam joojee faaw yàlla di ca dal ak xeeti xew-xewi jamono maanaam niki lu ko sàcc mbaa lu ko lakk mbaa lu ko ayibal waaye yaram woo xam ne yàlla du ko teg jàngoro mukk xamal ne yàlla na mu ci aw yiw alal joo xam ne yàlla du ca teg mukk menn musiba alal joojee ba tey yàlla na mu ci aw yiw faslun li ab dog la fii dikri ahli ilmi ci tudd leen xam-xam qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida maata ndem faatu na alxaalimu aji xam ja sawara kon nataal allahu yàlla xilmahoo xam-xamam ba fi xabrihi ci bàmmeelam xalaa suurati rajuli mu amee melaw góor yu udi suba dana ko wéttali ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc wa yaddaw te muy jiñ xan xaa walis ko xawaamal ardi waram tookee dox ci suuf si waram tookee suuf si yonent bi nee na aji xam ci jufi xam-xamam bu faatoo su borom day sotti xam-xam mel ni jëmm ci taxaw di ko wéttali
lépp lu jëm si ci moom ci bàmmeel ba ci xeet yi waram tooke ni ki jiit ak jaana yooyu mu falan ko doog si waxu xabar yi nekk na ci xabar mu ne awxa wax yi woon allahu yàlla ila Muusa jëm ci Muusa alayhi salaam ne ko taxalam na nga xam lu alxayra lu baax waxal li mu te nga xamalaat ko annaasa nit ñi fa inni naka man mu nawirun aji leeral laa li mu xal li miil xel mi ñeel way jàngale xam-xam wa mu taxal li miihi ak way jàngam xub warahum seeni bàmmeel xataa laa yastawxishoo ba duñu wéet fi makaanim seen béréb ñu ne su borom waxam na Muusa ne ko te xel bay xam lu baax te di ko xamalaat nit ñi ndax man kat képp ku xam lu baax te di ko xamle ak a koy jéem a nangoo xam sax ñoom ñëpp dama leen leeral seeni bàmmeel ba duñ fa wéet ba duñ am wéetaay ci bàmmeel la wa fil hadis nekk na ci hadis man kafa ku fekk azaahu loram xanin naa si walis nit ñi kaana ko nekk xalallaahi di lu yàlla warlu an ye kuffa mu fekk xan walis bu adal xabri lori bàmmeel mu ne hadis ba nee na ku fexee ba nit ñi mucc sa lor yàlla musal la ci lori bàmmeel waaw bu fekkee nit ñi daal doo leen lor benn yoon yàlla dina la fayee boo duggee ci bàmmeel doo fekk jenn lor waxu ko yéen nett leef na xanil yaafihi yi jëlee ci yaafihi yi xam baadil awliya yi jëlee ci lenn ci wàllu yi xaala mu ne saaltu ñaanoon naa allah yàlla ay yuriyan yi mu wan ma maqaamaati ahlil maqaabiri maqaama yi ñooñ bàmmeel yi faraaytu ma gis fii lay lit ci ak guddi nen layaali ci guddi yi alxubóor a bàmmeel ya xadin xasaxat yi muriku wa ida minhum am ci lu may bokk na ca ñoom maanaam am na ci seen biir naa imun aji nelaw xalaa sundusin ci sooy bu woyof wa minhum bokk na ci ñoom naa imun aji nelaw xalaa xariirin ci sooy wa diibaajin ak sooy bu tal wa minhum bokk na ci ñoom naa imun aji nelaw xalaa rayxaan ci kaw gët wa minhum bokk na ci ñoom naa imun aji nelaw xalaa sariirin ci kaw ab lal wa minhum bokk na ci ñoom daaxikun aji ree wa minhum bokk na ci ñoom baakin aji jooy fa qultu ma ne yaa rabbi yow sama borom law siita doonte sooboon na la saa wayte kon nga yemale baynahum seen diggante fi karaamat ci teraanga papa naa daate jéptaane mu naa din aji jéptaane min ahli xubóor it ñoom bàmmeel yi ne ma yaa fulaanu yow diw yaa fulaanu amma ashaabu sundusi ndaal waroom sundusi sooy bu woyof bu rafet bi fahum ñoom ahlu xulux ñoor ñoom jikko ja alxasana ji aji rafet wa ama ashaabul xariiri daa waroom sooy ba wa diibaaj ak sooy bu tal ba fahum ñoom ashuhadaa ñooy ñu dewoon ci jihaar wa ama ashaabu rayxaan daal waroom gëtt ga fahum ñoom assaa'imoona ñooy way woor ña wa ama ashaabu sariir daal waroom lal fahum ñoom almutahabboona ñooy way soppante ña fillaahi ci yàlla wa ama ashaabu bukaay daal waroom jooyi fahum ñoom almuzniboona ñooy way bakkaaru ña wa ama ashaabu daxki daal waroom ree ji fahum ñoom ahlu tawbat ñor ñooñ tuub qaalahu as-Suyuuti fi Bushra al-Kayib yaa fii ne damaa ñaan saa borom ne ko damaa bëgg daal nga wan ma maqaama yi ñu nekk ci bàmmeel yi ba xam ne duñ rawantee ci maqaama genn guddi ma gis bàmmeel yi muriku ma gis koo xam ne nelaw ci kaw sooy bu woyof sooy bu rafet bu woyof am ñu nelaw ci kaw sooy bu tal am ñu nelaw ci kaw gët xet gu neex am ñu nelaw ci kaw ay lal am ñu ree am ñu jooy ma ne saa borom bu la neexoon ñoom ñëpp nga yemale leen rek teraanga am aji woote ci bokk ci waa bàmmeel yu ne ma diw ne la wóor ne kat ñee tëdd ci sooy bu woyof bi sooy bu rafet bu foor bi mooy ñu amee woon jikko bi rafet ñu nekk ci sooy bi ci def sooy bu tal bi ñoo ñu dewoon ci jihaar ñu amee gëtt gu xeeñ gu neex gi mooy ñu daa woor ñu nekk ci kaw lal yi ñooy ñu soppante woon te yàlla tax ñii jooy mooy ñu amee bàkkaar ñi ree nag mooy ñu tuuboon njëkk ñu ñëw fii wa fii aydan qaala alyaafihiyu ru'yatul mawta gisu way faatu ñi fii xayrin ci aw yiw aw sharin wala aw ay nawxun aw xeet la minal kashfi ci murig yàlla yuzhiru woo dana ko feeñal allahu yàlla tabshiran ngir ak bégal aw mawxisatu wala ngir waare aw li maslahat wala ngir maslaa lil mayti ñeel néew ba aw ihdaayi xayrin wala ngir may aw yiw la ñeel ko aw xadaa yi dayn wala ngir fay bor aw xëy zalika mbaalu dul loole suma inna haadihi ru'yata topp naka gi nga gis takkoon dana nekk fi naw mi ci nelaw waxoote moom alxaalib mooy la ëpp
waxat takun amaana mu nekk fil yaqasati ci yow te wa zalika loolee min karamaati awliya yi day bokk ci karaama yi wàllu yi aw ashaabil ahwaali wala waroom mbir yi aliyaa fii nee na ku faatu moom boo ko gisee rek di ci ëpp lu la yàlla wan la moo xam ne nga koo gisee nag ci aw yu moo xam ne nga koo gisee ci safaan ba ndax yàllaa koy wane te ñàkkul lu mu ci jublu ñàkkul maslaa mun ca tax mu wane loolee xëy na bëgg na néew ba ñu fayal ko bari mu amee woon mbaa ñu ñaanal ko mbaa ñàkkul daal lu tax mu wane koo ke faatu woon ca noonu mu ko wane boobu it nee na mën naa amee ci nelaw te moo ci ëpp doole mën naa amee itam sax ci yow ci jar waaye loolu moom nee na borom wàll yi maanaam borom karaama yi wàll yi waroon biri rek ñoom la ñooy mën a jàkkaarloo ñu faatu ci jàkkaarloo xam du ci ay nelaw wax xukkiyee nettaleef na xam bax di saalihiina jële ci lenn ci way baax yi di àndahoo naka moom kaana nekkoon na ya atee di dikkal xabra waalidihi xabru baayam ba ci ba'dil awqaat ci lenn ci waxtu yi wa yu xaddis tamit waxtaan maa xoo ànd ak moom wax ne am na kenn ci gaa yu baax yi koo xam ne yàlla mayoon na ko mu dem di fekk fañ denc baayam maanaam dem fa bàmmeelu baayam di waxtaan ak moom wa fii nekk na ca mu ne wa axraja génne na al alkaaniyu xan Yaxya ibni Ma'in xaala mu ne xaala wax na xafaarun gaskatu bàmmeel ni ajabu maa gën jaay yéemu li nga xam ne raaytu gis naa ko min haadihi almaqaabiri ci lay armeel muy an yi naka man sami'tu dégg naa min xabrin ci bàmmeel aniinan ab binni maanaam wonk ka aniinil maridi gu mel ne binnik aji tawat wa sami'tu ma dégg it min xabrin ci ab bàmmeel إلى